asalaamaaleykum Amady Diallo Wakam mardi 29 juillet 2026 si chronique bi ñu leen di defal bët bu set si waxtu wi di Sonko mooy Sénégal Sénégal mooy Sonko kon ñu ñëw ak yéen rek si li nga xamante ni mooy xew-xew bi am si suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom ñooy patriote yooyu di làmmiñu daaru ak Njaay Tuuba ak ki nga xamante ni mooy oustaz Ceeb te ñu jàpp leen fële sa feeñal visital bi nekk fii si suñu wet rek di nekk fi nga xamante ni moom moo nekk Yoof fekk leen fa jàpp leen mu doon média boo xam ne li muy diviser yëpp mooy activité Pastef rawatina activité yi nga xamante ni moom la suñu président du parti di def muy ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ñu fekk leen fa arrêté leen si loo xamante ni xëy na provocation la parce que ku xam président Ousmane Sonko waxoon na ko même si semaine bii nga xamante ni génn nañ ko président Ousmane Sonko avertir na ñëpp ñoo xamante ni ay ñoñam nga mu ne leen am na lu ma xam te xamu leen ko information yu may am te amu leen ko ñu ngi leen di tegal ay fiir pour renk rek ñi nga xamante ni dañuy liggéey si wàllu li nga xamante ni mooy communication ak lépp loo xam ne day jàppale Pastef rek ñu mën leen a fexe provoquer leen pour teg leen loxo kon na ngeen toppatoo njaayam carte mi te ngeen toppatoo li nga xamante ni moom moo nekk lépp luy xeetu politique te ngeen bañ ci rax leneen parce que ay ndëgg sërëx nañ leen di tegal loolu avertir na ko wante nag xam nga ñi nga xamante ni ñoom itam wax nañ li ñuy wax te ñu jàpp leen si man ba ma dégloo vidéo bi dégguma ñu wax si turu kenn wax nañ daal ñaan nañ lii waaye dégguma ñu tudd turu kenn mais lan moo tax nag léegi ñu war leen a arrêté te ñoom tudduñu turu kenn man loolu jaaxal na ñu bare ci mbir mi buñ fekkoon dañu tudd sa turu kenn ñu xam ne ñii kat tudd nañ turu kenn waaye loolu rek moom mooy li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko wax ne ñu ngi leen di provoqué te bu leen may ñu provoqué leen ndaxte képp koo xamante ni day provoqué nga teggi ko moo gën parce que tey jii ñooñu ñu jàpp muy ñetti ñooñu dañu doon def communication bu am solo si réseaux sociaux yi muy jëriñ askan wi nekk si biir Sénégal ak ñi nekk itam si bitim réew kon benn fan bu ñu leen arrêté rek pertement la si li nga xamante ni mooy doxinu parti Pastef te ñoom noonu nañ ko bëggee kon bu ñu leen ko may nañuy wax l'essentiel ñu bàyyi yeneen wax yi l'essentiel yi bari na ndax defe naa ne nguur gi nga xam ne moom mooy nguuru président Diomaye bari na luñ fi war a wax actuellement ci loo xam ne mu ngi gàllankoor askan wi te defe naa wax luy gàllankoor askan wi moo ëpp solo wax leneen loo xamante ni sax danañ si mën a taafantoo di la si def leneen parce que ay offense au président ak yooyu yëpp dañ koo teg pour rek mën a faagaagal ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi nga xam ne dañuy liggéeyal Pastef loolu nag pour moytu ko ñu wax si li nga xam ne mooy l'essentiel bi bari na ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi tey muy président Diomaye bari na li ñu war a def si réew mi te defuñ ko dégg naa ko sax ñu ne léegi dañ ko fal si li nga xamante ni moom mooy CEDEAO mu nekk président buy jiite CEDEAO loolu nag du gan parce que ay tour la rek
tuuru Sénégal moo ñëw tombé ak moom mu nekk président CEDEAO Macky Sall nekkoon na ko président Wade nekkoon na ko Abdou Diouf nekkoon na ko ku fi nekk président bu tuur bi ñëwee fekk la fi da ngay nekk président CEDEAO moom nag nee na dafay indi réforme si maanaam 15 pays yi nga xam ne dañu seq CEDEAO ñi dem mu indiwaat leen négocier ak ñoom ba tax na mu taal avion dem fi nga xamante ni mooy Mali pour def réforme soppi li nga xamante ni moom mooy CEDEAO waaye yow bala ngaa soppi ay CEDEAO ay fukki réew ak juróom yow réew mi ñu la jox ñaari at nga digoon nit ñi ne da nga ko soppi moo tax ñu jox la ko réforme yi si war a def moo taxoon ñu jox la Sénégal waaw léegi réforme yooyu yow defloo ko nga ne léegi yow da ngay soppi fukki réew ak juróom te nga bàyyi fi réew mi tax ñu jox la loolu parce que tey boo nekkuloon président Sénégal yow président Diomaye kon bu tuuru Sénégal ñëwee doo nekk président CEDEAO waaw li nga wax bañ jox la réew mi mais réforme yooyu defloo ko ba pare nga ne léegi da ngay def réforme yi nga xam ne moom mooy réforme 15 pays nan ngay mën a jéggee sa réforme réew yi nga xamante ni parce que si loolu la nit ñi di xaar loolu taxoon ñu jox la réew mi tey li mu soxla mooy réforme maanaam réforme mooy soppi li nga xamante ni moo fi nekkoon depuis année 60 waaw loi yi fi nekkoon année 60 pexe yi fi nekkoon année 60 si pexe yi politique di faagaagal ñii di sulli ñii di jël alalu réew mi di ko saax-saaxee li fi xewoon yooyu nañ wax ne dañ si war a génn dañ ko war a soppi yooyu bañ ko waxee askan wi xëy wote li nga xamante ni moom mooy vraiment 54% loolu moo taxoon ñu woteel la te ki taxoon ñu woteel la mooy ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ànd ak yow si loolu tey jii wan nga ginnaaw kooku muy conflit boo xamante ni kenn xamu ko léegi yow nga dem na da ngay jubale ay réew waaye yow mënoo juboo ki nga xam ne moo la faloon nga teg ko fii dëngoo bu mag ci loo xamante ni réeroo yorum réew la te looloo taxoon ñu fal leen biñ leen di fal dañ ne woon diw ak diw boobu moo taxoon ñu fal leen muy Diomaye ak Sonko moo taxoon ñu fal la kon loolu bu ñu demee ba tey nga dindi ko si ñaari at ñu jox la CEDEAO nga ne da ngay réformer CEDEAO sensé ko te yow réew mi ñu la joxoon pour nga ba moom moo tax nga jël CEDEAO yow mënoo see soppi virgule loolu moom mooy ban façon liggéey xanaa loolu mooy da ngay laax jaay doo laax lekk te defe naa ne nag bay si say loolu ngay defi ay si réewu CEDEAO yi bëgg leen a jubale boole leen fii la gën a yelloo tey sa diggante ak ki nga xam ne moo la joxoñoon ñu fal la ngeen juboo woon fa la gën a yellee juboo ñi nga xam ne dañoo rey seeni doom ñu bëgg ñu def si wàllu yoon def liggéeyam fa la gën a sellee tey réforme yi nga xam ne war nañ ko joxe te mu war a indiwaat yaakaar si réew mi fa la gën a yellee te loolu ba léegi nit ñi ñu ngi la si xaar sénégalais yi ñu ngi lay xaar si loolu si réforme yi nga xam ne yóbbu woon nga ko fi jam ñaajo ñu waxtaan si ay fan ba conclure rép bañ ne léegi voté moo si des voté woon nañ ko fi indil la ko nga yóbbu ko conseil constitutionnel ñu kase yëpp mu nekkaat à zéro ba fii ñuy waxee ak yow nii nañu yore woon réew mi sa temps wu Senghor ba léegi moo fi nekk ba léegi c'est le même système te nga digoon ñu ne dañuy réformer réew mi dañuy réformer loi yi système bi fi nekkoon baaxul te dañ ko fiy dindi même système nekk fi nga ñëw yow war ko dindi di ko dëgëral ñu jox la CEDEAO bërki démb nga ne da ngay taal avion bi dem di wër si réew yooyu fukki réew ak juróom yooyu
pour rëq-rëq ya fa am pour nga saafara ko pour nga mën a soppi réew yooyu waaw bala ngaa soppi beneen réew nga soppi sa réew ba pare li taxoon ñu fal la nga def ko parce que boo déggee yaa ngi nekk président CEDEAO parce que da ngaa nekk président Sénégal boo nekkuloon président Sénégal ba tuuru Sénégal ñëw doo mës a nekk président CEDEAO kon li tax nga nekk président CEDEAO def ko ba pare réforme yooyu tey ngay dem di dawali ay Malek ay Niger ak ay Burkina ak yooyu mu ngi jekk fii si réew mii nga xamante ni da nga leen a digoon ñu xëy weeru koor woor ba ngoon jot dem woteel la nga gañe yaakaar jooju ñu amoon si yow tey loolu nañ xaar ak itam yorenu réew mi mu liñ doon xaar si yow si yorenu réew mi manque ndox manque courant manque li nga xamante ni ay manquement la yooyu yëpp mën a jeex si réew mi loolu ñu ngi la si xaar depuis ñaari at ba léegi ba ñoo ngi dugg si ñaari at ak genn wàll lu siy des xaaj bi moo si des kon nag dafa jot pour que li taxoon ñu fal la yow président Diomaye nga ñëw def ko aux lettres parce que loolu foofu la nit ñi di xaar xaaruñ la si ay détails xaaruñ la si ay sos parti dëgg la ku nekk politicien bu nekk mën na am parti mais da nga koy boole ak liggéey réew mi parce que réew mi moo tax tey jii boo nekkuloon président doo sos parti waaw boo nekkuloon président doo mës a sos parti ñu ko woon yaa ngi si parti bi nga nekkoon kon ba nga nekkee président si nga sos parti si nga xalaat ne da nga war a sos parti kon li tax nga sos parti war nga ko matalee parce que askan wi ñu ngi lay xaar bu rëy yaakaar gu rëy boo xamante ni tey jii kenn ku si nekk yaa ngi dundee yaakaar saa boo xëyee di xaar ki nga xamante ni mooy président Diomaye pour que la mu ñu digoon mu am lu mu si def la mu ñu digoon ñu mën ko def surtout nag les réformes yi nga xam ne mooy indi coppite si suñu nekkin si réew mi mooy indi vraiment coppite si kaaraangi réew mi si itam nit ñi am seen ak seen yelleef parce que tey jii am na yoo xamante ni war na jeex si réew mi di vraiment di jalgati ak yelleef nit ñi war na jeex tey si réew mu mel ni Sénégal ak démocratie bi nga xam ne nekk na fi ba ñu am président yi nga xam ne am nañ ko kon nag yooyu yëpp da nga si war a def sa wàll parce que réew mi képp ku ñu fi fal président da ngay ñëw nga def nga teg brique yi nga war a teg boo fi jógee keneen ñëw teg yeneen brique waaye tey ñu ngi lay xaar si loolu gisaguñ ko tey nit ñi mar nañ nit ñi xiif nañ nit ñi sonn nañ ñiy bay ñu ngi nii amuñ lu ñu ji amuñ matériel agricole ñeneen ñi ñu ngi nii souffrance bari na si réew mi waxuma la loolu waaye système bi nga xam ne moo fi nekkoon te mu tax ñu fal la amul dara loo si soppi boobu ba léegi te coppite googu dañ koy xaar saa bu nekk ak ñi nga xamante ni dañu faatu woon te dañ doon xeex pour lu dul yoon ba teg la si réew mi ñooñ doon xeex xale yooyu te ñu faat leen yoon dafa war a def liggéeyam si ñoom ñu xam ñan ak ñan ñoo leen faat yooyu yëpp ñu ngi koy xaar kenn gisul dara waaw léegi boo ñëwee CEDEAO amagoo fa 1 mois jël avion présidentiel ne yow da ngay dem soppi doxalinu li nga xamante ni mooy CEDEAO mu gën a sell gën a baax te nga jéggi sa réew mi nga xam ne moom nga leen digoon te defoo ko loolu danañu jaaxal kon nga dellu siwaat xam ne réew mii moo la faloon tey bu la CEDEAO di fal grâce li nga nekk président Sénégal la boo nekkuloon président CEDEAO du ñëw rek fal la kon nag na nga xam ne lépp loo am tey li nga nekk président moo tax nga am ko te ñi tax nga nekk président nag da nga leen a war a xam la nga leen a waxoon ak ñoom nga matale ko kon ñu ngi xaar mat googu nga def ko bala ngaa dem di dawali liggéeyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy CEDEAO ndax CEDEAO bërki démb dong nañ la ko jox kon nag yaakaar ji tey jii nga xam ne sénégalais yi amoon nañ ko ba yeewu suba teel woteel la na nga leen ko jox delloowaat leen ko
loolu nañu xaar si yow kon nag Sonko mooy Sénégal Sénégal mooy Sonko ba suba si beneen chronique.